bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi ñuy seetaan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp yéen ñi mbokk yi seetaan page Facebook waa kër Serigne Afia Bousso ak feneen fi ngeen koy mën di seetaane ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru koor bi. waxtaan wi day dafa bokk ci waxtaan yi fi sumboon xëy na mu toll ci juróom-ñaari tomb yu ñu war a waxtaane ci weeru koor gi. ci page bi ñaar yu njëkk yi jàll na xam naa bi mooy ñetteel bi. ñaar yu njëkk yi ci weeru koor la jëmoon bii nag tey xam naa dañ koy jëmale ci li ñuy wax réseaux sociaux muy jumtukaayu jokkoo yu bees yi nga xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy jëfandikoo di ko utiliser ci seenug dund. loolu moom lañ bëgg a xam yan mooy anam yi nga xam ne moo gën a rafet ci jëfandikoo ko ngir ñu mën a jëriñoo njariñ yi ci nekk, waaye tamit may na moytu bu baax a baax lor yi nga xam ne moom moo ci nekk. comme ni ngeen ko xamee réseaux sociaux yi dafa bokk ci suñu dund jamono ji nga xam ne ci lañ toll. jamono ji nga xam ne ci lañ toll réseaux sociaux yi day benn xaaj bu am solo ci suñu dund boo xam ne daanaka ñu ëpp ci nit ñi mënatuñoo dund sans réseaux sociaux yi. li nga xam ne nag mooy définition bi ci gàttal rek ñëpp xam nañ ko, duñ ci jéem a joxe définition scientifique, waaye dañ koy leeral noo xam ne rek mbokk yëpp xam nañ ko. mooy jumtukaay yu bees yi ñuy jëfandikoo muy système de communication yi nga xam ne day permettre nit ñi ñuy mën di waxtaan ci seen biir, di mën di jokkoo ci seen biir, di mën di partager ak yeneen te di ko jaare ci internet bi. bi ci gën a siiw ci jamono ji ñu toll xam naa Facebook la ak WhatsApp. am na yeneen yu bëree bëri yoo xam ne am na ci mel ni Instagram wala Telegram wala Twitter. bu ci nekk nag am na yoo xam ne dañ koy niroo léeg-léeg, waaye am na ci réseaux sociaux yi yoo xam ne bu ci nekk xëy na dafa am fu mu gën a jëm. am na ci yoo xam ne mi ngi gën a jëm ci wàllu boole ay nit, maanaam communauté sociale humaine, maanaam ay nit lay boole ñuy communiquer ci seen biir socialement. am ci réseaux sociaux yoo xam ne ñoom xëy na ci wàllu professionnel lañ gën a jëm, maanaam liggéey ci lañ gën a jëm, maanaam réseau professionnel la. ay kuy wut liggéey wala kuy proposer liggéey yu mel noonu ñoo koy jëfandikoo, yu mel ni LinkedIn ak yeneen Viadeo wala yeneen. réseaux sociaux yi nag ñu koy utiliser mooy doomu aadama yi, man yow ak keneen ñoo koy utiliser ngir di ci wax suñu xalaat, di ci feeñal suñuy gëm-gëm léeg-léeg, di ci xam ñeneen di ñu ci xam. loolu mooy njariñu réseaux sociaux yi. li nga xam ne nag ñoom laay waxal ci vidéo bi mooy ñi nga xam ne dañ koy ay individuel lañ, maanaam dañ koy utiliser de façon maanaam individuelle, du entreprise. xam nga réseaux sociaux yi entreprise yi dañ koy jariñoo, waaye tamit nit ñi di ko jariñoo. bu ñuy wax nan lañ koy jëfandikoo ñun xëy na nit ñi la ñuy waxal. nit ki koy jëfandikoo nan la ko war a jëfandikoo ba jariñoo ko te du ci loru, waaye entreprise ba moom na mu koy jëfandikoo loolu duñ ci wax. donte entreprise ba am na nu mu ko war a jëfandikoo pour gën a am client, gën a mën a jaay, gën a mën a présenter li muy produire. kon ñun nit ñi individu yi koy jëfandikoo ñooñu la ñuy waxal, ñooñu ñooy ñi ñuy waxal ci jotaay bi. importance su réseaux sociaux kenn du ko sikk sàkk, ndax yombal na lu bëree bëri ci dund ak nit ñi. xam ngeen ne yàggul dara boo masaan a tàqalikook nit téléphone rek ngay mën a waxee ak moom, te téléphone sax jamono boobu melut nii mu mel léegi. da nga daan wuy ji mu jafe lool, ay fixe la daan doon. bi ñu demee ba portable am tamit ku nekk xam ne li réseau social mën a def, woote ci téléphone portable mënu ko àggu fa.
tax na kon yombal na lu bëree bëri gën naa jege la doomu aadama yi la nga daan toog bitim réew wala ci beneen dëkk di toog fukki fan ak juróom doo dégg say mbokk loola tey jeex na te loolu réseaux sociaux yi moo ko fi jëlee kon loolu njariñ la bu rëy boo xamante ni bii war nañ ko apprécier ci ni mu toll. Réseaux sociaux yi njariñ loolu mu indi nag te looloo ko tax a jóg ndax boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñoo koy moom di ko def ci internet bi réseau social boo ci dugg rek am na ay conditions d'utilisation yoo xam ne képp ku ca inscrire rek bu mu ci mën di doon wax nga ne am na foo bés fuy wane ne yow nangu nga ci conditions yi ñu teg ngir jëfandikoo réseau social bi te conditions yooyu yëpp nag li mu bëgg mooy réseau social bi njariñ li ko tax a jóg mu di ko matal nga di ko jariñoo waaye tamit lor yi nga xam ne mën na cee juddoo te taxu ko woon a jóg ca cosaan waaye mën nañ cee juddoo nga mën koo moytu bu baax a baax kon loolu képp koo xam ne yaa ngi ci benn réseau social di ko jëfandikoo war ngaa bàyyi xel loolu bu baax a baax xam ne contrat nga signé sa digganteeg réseau social bi maanaam yow miy jëfandikoo WhatsApp wala Facebook da ngaa signé contrat dañoo bind contrat teg ne la signé ko nga signé ko kon loolu war nga koo wormaal war nga koo respecté ba lépp loo xam ne waroo ko caa def kenn waru ko caa def nga moytu ko bu baax a baax kon loolu bu ñu ko sàmmoonteeg moom ci la ñu mën a jariñoo njariñ yi ci nekk waaye ci la ñu mën a moytu lor yi nga xam ne moo nekk ci réseaux sociaux yi kon loolu la ñuy wax ci solo si nga xam ne moom moo am ci réseaux sociaux yi maanaam yombal na lu bëree bëri tax na ñu xam ay nit yoo xam ne bu dul woon ak réseaux sociaux yi lu ñu leen xam koo xam ne moom bu doon dox dajee rek moo leen di boole du ngeen mas a dajee wala du yomb te réseau social tey tax na nga xamanteeg nit bu baax a baax siq ak moom sax ab liggéey siq ak moom xaritoo am na sax ñuy dem ba ci di ci takk ab sëy waxuma takk sëy ci réseau social bi waaye takk sëy boo xam ne tàmbali ba foofu la tàmbalee loolu lépp réseau social yi indil nañ ñu ko muy njariñ loo xamante ne bii njariñ lu rëy la kenn du ko weddi léegi nag buñ ci bëggee jariñu ci njariñ yu baax yooyu nga xam ne moom la ñu indil waaye tamit moytu lor yu mag yi nga xam ne mi ngi ciy génn léeg-léeg il faut ñu sàmmonteeg yenn règles yi ci jëfandikoo gi ñu koy jëfandikoo ndax kan ñi ko moom def ko ci internet bi defuñu ko ci rek ngir ku nekk di ko jëfandikoo nu la neex waaye jëfandikoo bi dafa am ay règles li ñuy conseiller suñu bopp di ko conseiller ñiy utiliser réseaux sociaux yi mooy premièrement ci âge bi gis nañ ne gone yu bari ñu ngi ci réseaux sociaux yi ñoo xam ne amaguñu âge di inscrire ci réseau social bi mel ni Facebook nga xam ne daanaka am mbedd la buñ ci duggee duñ xam sax nu ñu koy jëfandikoo te lor gu nekk mën na leen caa fekk kon loolu la ñu war a njëkk a bàyyi xel ciy dugg âge bi mu am pour dugg ci dafa war a doon âge boo xam ne matal na ko wurte nekk xale bu ndaw boo xam ne mën naa loru ca biir réseau social tamit boo ci duggee na nga xam ne ginnaaw àdduna bépp ñoo ci mën a jot daa am sa profil nu mu war a mel dangaa war a identifier wu sa profil ñu xam ne yow la diw identité bi leer identité bi warul doon identité boo xamante ni bii fausse identité la na nga tuddoo ko ak yeneen yoo xam ne nit ki mën naa nekk yow en contact di wax ak yow te du xam ki muy waxal kan la loolu kenn waru ko def ci réseau social loolu baaxut day mën nañ cee lor nit te it taxut bokkul ci li nga xam ne moom moo tax réseau social yi ñëw fi leen li ci desin mooy profil bi bu mën di doon surtout bu dee Facebook na nga fexe ba paramètre ko noo xamante ni bii sa identité dana leer danañ xam yow la kan waaye nag doo bazarder sa dund gi doo weer sa dund gi ci mbedd mi ñëpp xam sa lépp ndax dafa am ay paramètres de confidentialité yoo xam ne looloo ko tax a jóg maanaam nit ki bu nekkee ci réseau social am na lu mu war a feeñal war nañu xam nu mu tudd xam nu mu sant xam fu mu dëkk mais nag am na yoo xam information yoo xam ne da ko war a nëbbu waaw da ko war a nëbbu loolu ci paramètre de confidentialité lay dugg nëbbu ko sinon boo ko defut
mën nañoo def dañ laa def li ñuy wax vol d'identité. Sa identité la ay saay-saay dugg ci sa réseau sàcc ko def ci leneen loo xam ne mën na laa lor bu ëllëgee. kon loolu lañ ko bàyyi xel baax a baax léeg-léeg nga dugg ci ab profil Facebook gis na borom profil bi lépp la dundam gi lépp la def ci biir li mu waroon a nëbb ak lépp mi ngi ci bitti ne ko faa ngi ci bitti. loolu lu ñu war a moytu la, erreur la yoo xamante ni bi ñàkk xam ni ñuy utiliser réseaux sociaux yi moo ko waral. nit ki tamit war naa xam bu xamee objectif yi ko tax a jóg ba mu dugg ci réseau social bu man di doon muy bëgg a jariñoo njariñ yi ci nekk, yombal ak jokkoom digganteem ak ay mbokkam, digganteem ak ñi muy liggéeyandoo, digganteem ak nit ñi ci anam bu am njariñ. loolu su ko xamee objectif yu am solo yooyu war naa xam ne réseau social lii tax mu am njariñ mooy nit ñi, surtout bu fekkee ne publication la, foofu la erreur yi di gën a bëri. bu dee waxtaan ñaari nit nii rek loolu problème yi bëriwu ci, waaw ndax ñoom ñaar la ñoo ko séq. mais bu dee publication nga xam ne yow day jóge ci yow dem ci nit ñu bëree bëri, foofu la jafe-jafe réseaux sociaux yu bëri nekk. publication dafa war a nekk lu am njariñ, maanaam yow miy publier war ngaa xalaat ndax lii su ma ko publier ki koy liir dana ci jariñu. waaw na am njariñ dana tuuti, même bu tuutee sax baax na, mais na am njariñ. li bon mooy publier ci réseaux sociaux yi loo xam ne amul benn njariñ, kenn mënu cee jariñu, te loolu da nga koy gis saa su nekk ñu di ko def malheureusement. li ngay publier tamit na doon dëgg. seetlu nañ bu baax a baax ne nit ñi léeg-léeg duñ tay di wax lu dul dëgg ci réseaux sociaux yi, léeg-léeg duñ ko tay, waaye dañuy partager loo xam ne vérifié wuñ ko. information jóge na fële ñu partager ko te vérifié wuñ ko, te léeg-léeg du doon dëgg. loolu bëri na lool ci réseaux sociaux yi. léegi ku bëgg partager wala tasaare ay rumeur ci àdduna wala fi communauté bi nga bokk, ci réseaux sociaux yi nga koy jaarale. ma nga ci statut, ma nga Facebook, ma nga fu nekk, ña ngi koy partager mu tasaaroo ci diggante bu gàtt ci anam bu doy waar. te ñi ëpp ci ñi koy partager maanaam vérifié wuñ ko ba xam lii ñuy partager dëgg la wala du dëgg. loolu te ku nekk xam na ne réseau social dëgg la réalité virtuelle la, monde virtuel la ñuy dund, waaye nag bu ñu fàttali ne loi yi dañ koo régler, dañ ko régir. maanaam boo ca waxee lu loi di aaye wala nga def ci lu loi di aaye dañ lay teg ci yoon. loolu ñu ñëpp gis nañ ko. am na ñu fi def la ñuy def wax ko ci réseaux sociaux, dañ leen a jàpp. kon kuy publier war ngaa xool baax li ngay publier ndax dëgg la, ndax li ngay publier mën ngaa toog ci mbooloo dans la réalité wax ko te dara du la ci fekk. ndax lépp loo xam ne boo toogoon ci mbooloo wax ko dara fekk la ca rek, na nga xam ne boo ko defee ci réseaux sociaux bu ci yoon tegee loxoom mën na laaj lañ cay tege ci ay daan mën na laa dal. kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. réseaux sociaux du ab espace de non droit boo xam ne lu neex waay def ca, lu neex waay wax ca. bu fekkee da nga cee nekk tamit war ngaa jéem a am li tubaab di wax pertinence. xëy na sax am na yoo xam ne dëgg la, mais ce n'est pas pertinent, maanaam dafa banal, ñàkk fayda, amul solo. kon nit ki nekk ci réseaux sociaux yi war na góorgóorlu bu baax ba pertinent, maanaam li muy publier boole nekk dëgg, boole nekk am njariñ mais am pertinence. loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. xëy na loolu bu ñu ci ko sàmmonte woon moom bu baax a baax danañu musal ci yenn phénomènes yi ñuy gis ci réseaux sociaux yi, surtout ci yenn page yi. bu ñuy publier ci page Facebook wala ci suñu profil personnel Facebook, nañu privilégier qualité te bañ a privilégier quantité. am na fi ay profil yoo xam ne personnel ak ay page Facebook yoo xam ne ñoom dafa boo leen di topp da ngay yëg ne ñii quantité la ñuy topp. day mel dañoo nekk ci benn genre course pour ëppale lu mu publier. te loolu defe naa ñàkk liggéey la, bëri jot la, ñàkk am loo def la, te it ñàkk xam luy jariñ nit ñi la. ndax boo yoree page moo xam personnel la wala page profil personnel wala page bu ñëpp di suivre, la war a ñor mooy luy jariñ doomi aadama yi. loolu moo tax looy publier da ngaa war a fexe ba mu doon lu am njariñ te li sa yoon nekkul nga génn ci.
li sa yoon nekkul nga sori ko te it surtout boo dee fekkee da ngaa yor page boo xam ne da ngay wax ci turu famille wala da ngay wax ci turu ab communauté na nga fexe ba famille boobu wala communauté boobu lu seen yoon nekkul nga génn ca bu leen dugal ci lu seen yoon nekkut bu leen wax loolu ñu waxut loolu lu mat a bàyyi xel la ci réseaux sociaux yi. gis nañ ci ay cas ñu ngi koy gis bis bu set ci réseaux sociaux yi comportement yu mel ni yoo xam ne wax dëgg yàlla amul benn njariñ leen li ci des mooy réseaux sociaux yi nañ ci sàmmanteeg bu baax njariñ commenter baax na partager baax na waaye yooyu yëpp nañ koy def ci teggin yar ak teggin te bañ a làqatu ci suñu écran rek di wax lu ñu neex di def lu ñu neex bu ngeen xoolee wax dëgg yàlla suñu page yi gën a siiw fii ci suñu réew mi nit ñi di ko topp xam ngeen ne bu ñu ca publier dara suuf ka day bëri lool ay saaga léeg-léeg commentaire yi day bëri lool ay saaga ak xaste yoo xam ne ki koy def sax leer na ko naa ñu ne bu jàkkaarloo woon ak ña muy waxal wala ka muy waxal du ko def loolu lâcheté la ragal tàppet la ñàkk jom la maanaam làqatu ci sa gannaaw écran kenn xamul yow la kan ngay saaga di wala ngay xastaate yooyu moom ak ñàkk jom dëgg la lu nit war a sori la kenn waru koo def kon nit ñi nañu am politesse am yar bu mat sëkk ci réseaux sociaux yi di commenter ca nam gën a rafete di moytu lépp loo xam ne amul njariñ am na leneen loo xam ne moom xëy na ay règle de bienséance la rek mooy bu nit boo nekkee moom ci réseau social mu di la jariñ léeg-léeg nga suivre benn passe boo xam ne borom dalay amal njariñ lool kooku di ko remercier léeg-léeg di ko encourager loolu dafa bokk ci politesse règle de politesse la maanaam waroo soo suivre nit mu lay jàngal bis bu set di la xamal yu am njariñ nga mel ni ku ko toppatawut fekk mi ngi lay jariñ bu baax a baax loolu baaxut nit sooy jariñu ci moom da nga ko war a xamal ne maa ngi jariñu ci yow di ko encourager di ko sant léeg-léeg parce que loolu la yàlla santaane kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di ko féliciter bu fekkee dafa am lu baax lu mu am règle yooyu léeg-léeg nit ñi dañ koy fàtte waaye kenn waru koo fàtte du lu ñàkk fayda ndax dafa bokk ci liy dëgëral lien yi ci réseaux sociaux yi ak ci dund gi ndax ku nekk xam na ne réseaux sociaux yi la fay nekk souvent day traduire réalité bi ñuy dund kon lu bëree bëri mën na faa defaroo ndax loo fa gis rek ñaar ñoo fa gis ñu neexoo fa bu ñëwee ci dund dëggantaan gi nii dañuy neexoo ñaar ñoo gis ñu séquñu fa daraat noonu lañ mel ci dëggantaan kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax dafa am yoo xam ne ay règle la yu ñu war a sàmmanteeg ci suñu dund muy ku nekk nga jox ko la moom loolu waruñu koo ñàkkal fayda comme ni ñu ko seetloo nii kon ñi nga xam ne ñoo ñuy jox lu baax ci réseaux sociaux yi nañ leen xamal ne gis nañ ko yëg nañ ko ñu ngi ciy jariñu loolu dana leen gën a encourager dana leen gën a dëgëral ci la ñuy def kon nañu maytu tamit li ñuy jeexale mooy réseau social mooy li ma doon wax léegi ci quantité ci laay dellu si waat quantité bi ni mu amee ci page ak profil Facebook noonu la amee ci WhatsApp am ñoo xam ne dañoo boo leen di gisee ci WhatsApp dañoo mel ni wala leneen dañoo mel ni li tubaab di wax narcissisme moo nekk ci ñoom maanaam dañoo gëm ne ñoom dañoo rafet waaw dañoo rafet loolu dañoo war di wane seen bopp fu ñu toll ba tax na fu ñu toll rek ñu ngi exposé wu ils sont très exposés ñu ne fàng seen bopp ci bitti bis bu set rek seen photo yi jëmm mi ngi ci bitti di ko wane nu nekk nag te ku nekk xam ne wane photo garaawul sax léeg-léeg waaye dëkkee ko ba mujj mel ni ab feebar ci yow loolu jar naa moytu ndax narcissisme la loolu narcissisme la maanaam da ngaa gëm ne yow da ngaa rafet da ngaa war a wan sa bopp nit ñi loolu ki nekk ci réseaux sociaux yi war na koo moytu bu baax a baax parce que loolu perte de temps bi ñu doon wax fii léegi ci lay dugg te loolu amul njariñ amul benn solo kon réseaux sociaux yi bu ñu xamee ni ñu koy utiliser danañ ci jariñu bu baax a baax a baax a baax sax njariñ loo xam ne kenn du ko werante bu ñu respecté règles yi te moytu lor yi nga xam ne junj nañ ko léegi tam nekk ci te ñu bëree bëri di ci loro bi ma ci gën a metti personnellement mooy perte de temps bi ci nekk
yenn doomu aadama yi dañuy perdre temps bu bëri ci réseaux sociaux yi loolu nag nit ñi war nañ koo moytu ñëpp a ci yem mag ak gone ki jàng ak ki jàngut nit warul perdre temps ci réseaux sociaux yi da ko war a jariñoo bu ci amee soxla bu noppee dem ci leneen waaye temps bu bëri bi baaxul ci di ko perdre ci réseaux sociaux yi loolu luñ mat a bàyyi xel la lu mat a xoolaat la kon loolu mooy tomb bi nga xam ne bëggoon nañ cee fàttalante ak mbokk yi tey jii di jéglu bu baax a baax ci lépp lu ci dëng lu ci jum ñu sant ko yàlla subhaanahu wa taala ñu ngi leen sant baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu